asalaamaaleykum mbokki ñi seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm si seen xibaaru météo waaye laataaloo rek ñu leen di baaxee nataal bu taaru bi nga xamante ni ñu ngi ko jëlee fële ca Saint-Louis mu nekk pont Faidherbe bu fa nekk ñuy tàmbali nag suñuy xibaaru météo ak tekk-tekkaaral boo xamante ne dinañ ko am daanaka si gox-goxaan yu bëri ci réew mi waaye tamit tàngaay bu ànd ak guusaay bu fiy desandi te suñu nataalu satellite sax lim ñuy woon mooy que ni guusaay bi nga xamante ne ñu ngi ko doon am fan yi yëpp rawatina nag si bët Saalum bi guusaay boobu mu ngi fiy des ba tey donte sax am nañu beneen ngelaw bu ñuy woowee dorsal ngelaw loolu dina tax taw yooyu ñu fa doon am dina xaw a wàññeeku loolu moo tax tey ci guddi gi fu ci mel ni Ziguinchor ak Sédhiou li ñu fay am mooy ay taw yu tuuti rek waaye bu ñu ñëwee ba ci booru Kolda Kédougou Tambacounda mën a yéeg ba ci diggu réew mi fu ci mel ni Kaffrine Fatick ak Kaolack dinañ fa am ay niir yu takku niir yoo xamante ni du ànd ak ay taw waaye li des ci réew mi yëpp nag li ñuy am mooy ay niir yu doxantu. tàngaay guddi gi nag di fi des ba mu des Ziguinchor foofu température yi dina toll si ñaar fukki degré ak ñett mooy température bi gën a dal waaye fu muy gën a tàngee si guddi gi mooy fële ca Matam ñu fay am fanweeri degré plutôt ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ñu koy am ci Saint-Louis am ko Dakar am ko Diourbel waaye tamit am ko fële ca Kaolack ñaar fukki degré ak juróom-benn nag nekk température bi nga xamante ni mooy gën a fës ci réew mi tey ci guddi gi suba si bëccëg bi asamaan si di am ay niir ci Ziguinchor Sédhiou Kolda Kédougou ak Tambacounda ba ci booru Kaolack waaye ci bët Saalum bi yëpp foofu niir yooyu mën nañ fa indi ay tuuti wis li des ci réew mi yëpp nag li ñuy am mooy asamaan soo xamante ni jant ba dina fa teew ak ay niir yu doxantu température yi nag toll si fanweeri degré ak ñaar mooy température bi gën a dal Dakar lañ koy am Thiès waaye tamit fële ci Louga ba ci fanweeri degré ak juróom-ñeent fële ca Matam fanweeri degré ak juróom-ñett ñu koy am si Podor am ko Linguère waaye tamit am ko fële ca Bakel fanweeri degré ak juróom-benn nag ñu koy am si diggu réew mi fu ci mel ne Kaffrine am ko si bët Saalum bi fu ci mel ne Ziguinchor waaye tamit am ko fële ca Diourbel. mbokk yi lii la ñu amoon si li leen doon dégtal ci xibaar météo laataaloo rek ñu leen di baaxee nataal bu taaru bi nga xamante ne ñu ngi ko jëlee fële ca Saint-Louis mu nekk pont Faidherbe ba fa nekk ñu leen di jox dig daje ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam